Salut la communauté, j'espère que yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax ñun ñu ngi ci jàmm dal leen ak jàmm sur entreprendre toi-même donc leader bar la membre chaîne format. Merci aussi ci topp bi tamit bon tey suñu vidéo tey bi mu ngi porté wu ci crypto-monnaie yan circonstances la judd ak lan moo tax ma judd ak lan moo tax itamit ñu war a investir sur les crypto-monnaies parce que là c'est important donc ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi ngeen partagé ngeen bës cloche de notification abonnement bi c'est gratuit et j'espère que ni jëlu sax ay secondes yu bari tamit ngeen aimé parce que tamit c'est gratuit te loolu tamit daf ci bokk daf ñuy motiver parce que d'après analyse yi ma doon def keroog dama gis que ni chaîne bi dafa mel ni ñu ëpp si ñu koy seetaan wala boog sama abonnement yi si ëpp extérieur lañu nekk te amaana bari na ñoo xam si ne nii bon ñi suivre vidéo yi ñu ci bari Sénégal lañ donc ñu ngi lay ñaan nga abonné aimé vraiment parce que daf ñuy motiver bu baax a baax léegi bi vidéo bi lan la comme ni ma leen ko waxee crypto-monnaie ci yenn circonstances la ñu crypto-monnaie mu ngi dikk ci après la crise subprime c'est-à-dire après crise financière bi xam ne moo fi xewoon 2008 jëm 2009 boo xoolee moo tax ñu naan crypto-monnaie 2009 lañ ko créé ñu ngi ko créé ci diggante boobu c'est-à-dire fin 2008 début 2009 par une personne bi ñuy wax Satoshi Nakamoto nag c'est-à-dire j'espère que vidéo bi def naa ci ay vidéo doon naa wax que crypto-monnaie c'est-à-dire ci être anonyme c'est-à-dire Satoshi Nakamoto boobu nag anonyme la c'est-à-dire kenn mënul wax que ni kii mooy Satoshi Nakamoto wala kii wala c'est-à-dire moom mooy ki nga xam si ne nii moo di révolutionné mooy ki nga xam si moo njëkk a def ay transactions moo njëkk a wax sur la crypto-monnaie à travers le bitcoin léegi nag après crise financière boobu noonu xewoon banques yi c'est-à-dire ñi nga xam ne dañu dencoon seen xaalis ci banques yi ci bari après crise 2008 boobu noonu dañoo perdre seen xaalis léegi nag surtout ci loolu ci lañ commencé est-ce que amul beneen méthode bu gën a wóor bu gën a efficace bu gën a sûr boo xam si ni kenn ku nekk tu seras indépendant de ton argent parce que tamit wax dëgg yàlla sa xaalis boo ko xasee yóbbu banque bon su fekkee tamit am na ñoo xam si ni peut-être ci banque lañu liggéey et tout ça nañ mooy jégal mais c'est ça la réalité mënoo faa denc tey sa xaalis tey suba nga dikkaan ne di nga ko jël non et tamit y a des taxes y a d'autres choses et tamit c'est yoo xam si ne nii bon mu ngi ci kii bi léegi su fekkee c'est la crypto-monnaie indépendant c'est-à-dire yow su fekkee sa xaalis nga fa denc yaay xool heure bu la neex nga dugal ko fa heure bu la neex nga génne ko fa banques yi dañu am ay heure de service am nañ heure d'ouverture am nañ heure de fermeture am na bis yu ñu dul liggéey am bis yu ñu dul liggéey léegi c'est de la crypto-monnaie amul loolu noonu bu la neexee mën nga tëdd ba 4 heures du matin nga jóg def sa ay retrait wala nga def sa ay transfert donc mais tamit tu es indépendant c'est-à-dire sa xaalis yow yaa koy moom yow yaa koy contrôler léegi parce que tamit wax dëgg yàlla fekk da nga dugal sa xaalis ci banque mën naa que ni contre moomatoo ko à cet instant là peut-être denc nga ko parce que loolu moo tax moomatoo ko mooy boo amoon soxla tey bu jàmp tey pour nga jot ci j'espère que ni y a des procédures yoo xam se ne nii en tout cas bon xam naa dama expert ci côté boobu mais ce qui est sûr mooy banque moom mën a fa dugal sa xaalis tey génnewaat ko tey ku génnewaat léegi alors que la crypto-monnaie yow yaay yor sa ay crypto voilà yaa fa investir sa xaalis heure bu la neex nga def sa ay transfert def sa retrait sans le contrôle de personne léegi nag après crise financière boobu noonu ñu ci bari dañu perte seen xaalis léegi nag ci loolu ci la ñuy taxawee ñu ne est-ce que doon xool beneen monnaie boo xam si ni wala boog beneen méthode boo xam ne si ni dinañ ko mën a utiliser mën dafa denc suñu ay xaalis di ci def ay transactions et tout ça. crypto-monnaie yu judd léegi nag ñu ci benn dañu foog ni que ni crypto-monnaie c'est juste que ni bon da ngay dikk jaay jënd def ay bénéfices et tout ça non en dehors de ça c'est-à-dire dafa yombal suñu dund waaye da ngay am liberté c'est-à-dire fu la neex mën nga def avec tes crypto-monnaies voilà parce que tey jii tamit dafay indi benn équilibre ci domaine finance parce que tey jii comme ni ma ko doon waxee ci ma vidéo yi jàll un franc CFA est tellement différent avec un dollar est tellement différent avec un euro peut-être même su fekkee sunu mais c'est-à-dire am na différence tamit ak monnaie bi nekk Chine am na différence aussi tamit ak monnaie bi nekk Japon léegi nag différence yëpp crypto-monnaie dafa ñëw pour régler ko xam naa peut-être sax dinañ ci defaat beneen vidéo mais
c'est-à-dire loolu la indi maanaam tey jii su fekkee da nga nekk nit ki dafa nekk Europe bëgg envoyer xaalis wala bëgg nekk ci yeneen réew am na yoo xam si ne mënu ko jël rek mu dugal ko directement c'est-à-dire tey jii su fekkee da nga jël euro pour ko envoyer en Afrique c'est-à-dire ci diggante bi y a des règlements y a tout mais itamit sa euro boobu noonu j'espère que ne euro ngay envoyer mais ici au Sénégal CFA ngay jot voilà mais tey jii fekkoon crypto-monnaie la xam naa dina frais moo dana bari donc dina bari ay frais mais tey jii fekkoon crypto-monnaie la tey jii nii frais yi bariwul donc les frais sont minimum très minimum même itamit gaaw na c'est-à-dire gaaw na mais itamit fooy mën na nekk mën na jot virement bi c'est-à-dire fooy mën na nekk mën na jot xaalis bi amul tey xam nga bon waa service bi liggéeyandoo xam nga Wave dafa occupé wala wàcc nañ wala def nañ nii wala def nañ nii donc yooyu yëpp amu ci c'est-à-dire su fekkee nit ki moom fu mën a nekk dans les 4 coins du monde mën na la envoyer xaalis yi say USDT wala say crypto-monnaie yu mën a doon yow foo mën a nekk ci Afrique ci àdduna bi nga jot ci mais tamit gaaw bi tamit c'est important c'est-à-dire mën nga ko envoyer léegi mu jot ko léegi c'est-à-dire ñi nga xam ne jot nañ def ay achat USDT ak crypto-monnaie ñoom jot nañ gis loolu en tout cas c'est important mais nag c'est-à-dire en dehors de ça crypto-monnaie lan la war a mën a apporter ci société bi pays yu ci bari wala boog ci dëkk yu ci bari ci mel ni en pays Europe comme Salvador ak d'autres pays c'est-à-dire ñoom commencé nañ accepter la monnaie crypto-monnaie comme monnaie de paiement parce que tamit comme day gën a yombal jëflante bi ci àdduna bi parce que tamit mën nga def ay achat vente à travers les crypto-monnaies j'espère que ni ba tey ci pays yu bari en Europe yoo xam si ne nii mën nga jënd ak crypto-monnaie mën nga jënd ak bitcoin mën nga jaay ak bitcoin ak yeneen crypto-monnaie yi donc loolu tamit am na ci solo lu baax a baax aussi. même su fekkee pays Afrique sax am na ci pays yu ci évolué bu baax a baax en tout cas ñu ngi gis que ni tendance bi macha allah muy en avance africain yi wax dëgg yàlla ñu ci commencé di ci gëstu bu baax mais comme ni ma ko waxee ñu les africains ñun si suñu biir ñun ñoo war a gën a góorgóorlu gën a jàppaat bitcoin parce que xam ngeen que ñun daanaka ñu am ci monnaie yi gën a tuuti ci àdduna bi ñun la vraiment monnaie yi gën a xeebu donc fii nga koy gis mais tey jii su fekkee bitcoin la crypto-monnaie bu mu ci mën di doon valeur bi mu doon fii ci Sénégal. même valeur boobu lay doon ci Amérique même valeur boobu lay doon ci États-Unis même valeur boobu lay mën a doon ci Chine même valeur boobu lay doon ci les Philippines donc c'est-à-dire ci 4 coins du monde yëpp bitcoin égale un bitcoin un Ethereum égale un Ethereum il y a pas de différence donc voilà. léegi nag en tout cas ñun africains dañ ko war a mën a valoriser parce que tamit su xoolee suñu xaalis dafa xaw a faible trop su ko kii dans suñ ko comparé ak yeneen monnaie yi nga xam si moom la ñu gis ci yeneen continent yi donc mën nañu jënd ak jaay à travers le bitcoin mën nañu def ay transactions à travers su ma waxee bitcoin j'espère que ni tudd naa crypto-monnaie yëpp voilà mën nañu def jënd ak jaay à travers le bitcoin. mën nañu jënd ak jaay à travers les autres crypto-monnaies c'est-à-dire foofu la avenir bi jëm foofu la monde bi jëm c'est-à-dire tey jii boo def transaction du jël yenn temps boo dee jënd du jëlati benn temps te da ngay dikk ak sa téléphone wala nga dikk payer avec des USDT wala ak crypto-monnaie bi nga xam si ne nii moom service boobu disponible na fa donc maanaam crypto-monnaie dafa ñëw pour gën a yombal dund gi donc c'est important dafa ñëw pour gën a yombal dund gi dafa ñëw pour gën a affaire yi gën a gaaw donc gën a bari voilà parce que tamit am na ci ay dëkk yoo xam ne si ne nii ba tey nii àdduna bi li muy avancé yëpp pour nga jël fa yenn xaalis indi ko en Afrique donc ça day jël temps bu bëree j'espère que ni man am na ci ay services yu bari yu ci liggéey fii sax ci Sénégal donc wala dans le monde entier même si xam naa au Sénégal bon bëriwul ay entreprises qui parlent de la crypto-monnaie mais bari na ci ñoo xam ne bi nii ñu ngi def ay transactions yoo xam ne si ne nii ñu ngi koy jaarale à travers ci service yooyu c'est-à-dire su fekkee nit ki dafa bëgg a jëlee xaalis à extérieur amul benn moyen bu mu ko bëgg a jaarale wala amul benn kii bu mu mën a jaar wala frais yi bari wala mu bëgg a jël temps te ji peut-être mën na contacter lu ci mel ni benn leader Cheikhouna wala mu contacter leader Bara il suffit que moom mu am wallet moom mën nañu envoyer xaalis bi ñu récupérer ko
jox ko à travers nos wallet tey jii su fekkoon ne daf ko bëggoon bool jaaree ci beneen service comme lu ci mel ay Orange Money wala Wave fekkee maanaam disponible fa donc loolu noonu tey jii ay offre la yoo xam day facilité parce que foofu la àdduna bi jëm léegi bari na ñoo xam si noonu la ñuy def pour ñu yónnee xaalis mu jógee bitim réew ñëw ci Sénégal mën nañ utiliser à travers la blockchain c'est-à-dire mën nañ koo jaarale à travers les cryptos en tout cas c'est à valoriser et tamit te lu jara valeur parce que àdduna bi day gën a dem parce que gis nañ ko ci en Amérique gis ngeen ko de ñu ngi waxtaan ci jéem a xool nag lañ amee benn réserve en bitcoin donc loolu itamit c'est important gis ngeen Donald Trump parce que yaa naa vidéo yi mu jot a def sax bari na lu ma ci wax donc Donald Trump moom ni mu jëlee bitcoin ni mu jëlee crypto tamit di ko promouvoir parce que c'est l'avenir voilà c'est l'avenir et itamit bari na ci yeneen pays yoo xam ne ñoom tamit ñu ngi bëgg a wut ay réserve en bitcoin c'est-à-dire même di bëgg a fay seen ay salaire sax à travers les cryptos parce que c'est plus simple et c'est accessible donc à tout le monde te comme ni ma ko waxee day gën a yombal jokkalante bi day gën a yombal jëflante bi en tout cas dans le domaine du numérique en tout cas c'est important xam naa vidéo bi dañ ko yembal fii léegi prochainement xam naa ne dinañ defaat beneen vidéo pour ñu gën a yaatal peut-être sur sujet bi wala peut-être ci beneen vidéo léegi nag beneen bi des temps def am ñu may contacter naan mi crypto money yéex naa def compliqué ndax mën nga ko utiliser ak téléphone ou tout ça wala kii bon tu peux utiliser ton téléphone. Voilà, tu peux utiliser ton téléphone boo amee ordinateur mën nga utiliser ordinateur mais mën nga ko utiliser ak ton téléphone mën nga jënd say crypto-monnaie à travers par Wave wala par Orange Money wala par moo xam virement bancaire moo xam Ecobank moo xam en tout cas tous les options sont presque possibles mais mën nga payer ak sa Orange Money ak sa Wave j'espère que moo gën a accessible gën a yomb ici au Sénégal donc ñu leen jox di jaajëf si beneen vidéo ñu leen di ñaan encore une fois ngeen abonné soutenir chaîne bi partager ko yokku doole aussi tamit donc chaîne bi c'est important merci beaucoup et à la prochaine di wax tamit suñu formation yi encore une fois muy disponible formation yi wolof la di formation bi une semaine la après formation bi di nga am accompagnement parce que on sera toujours disponible pour ce bépp sujet bu am wala leneen